bépp bu ci waay mën a jël nga téye ko di ko def sunu borom dana la dimbali. salaatu ala nabi boobu laa xam ne man wóor na ma ni képp ku koy liggéey kenn du la toroxal adduna kenn du la toroxal àllaaxira. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. yàlla dafa dogal. waaw. li tax nit ñi am cofeel ci man. mooy salaatu ala nabi boo xam ni. binduma ko moom ma ko waaye ci man la siiwee. muy allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi. fan yële dama dem Paris dugg fi ñuy jaayee laaj ko lañu benn waaye di ma séen waxuma dara ma jël samay parfum loo xamante ne ni presque jege na 2 millions mu ñëw ba ci bi ma gisee ci comptoir bi may bëgg a fay mu ñëw dox sama kanam fay ko ba pare ni ma sëñ bi jërëjëf daal dem yoonam. ma ne ko taxawal ba sonn mu ne ma jërëjëf allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi lépp loo waxoon rek mi nga ma koy may. bari na nag ñu koy liggéey di ci am résultat bu wér dama bëgg jaam ñi xam ni salaatu ala nabi amul morom. mooy bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn salaatu ala nabi ndax salaatoo yëpp dañoo bari amul benn boo ci jël di ci fëgg buntu yàlla te yàlla du ko ubbi. mooy ku sakkan ki rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi. 872 333 92 111 wala 1000 wala 12400 wala 12000 wala 124000. barakallah. bépp bu ci waay mën a jël nga téye ko di ko def sunu borom dana la dimbali. salaatu ala nabi boobu laa xam ne man wóor na ma ni képp ku koy liggéey kenn du la toroxal adduna kenn du la toroxal àllaaxira. macha allah. am nañu mbégte. sëñ Tuubaa bi mu demee ba xam ni salaatu ala nabi mooy lépp. daa jël at mi muy fukki weer ak ñaar mu xaaj ko ñaari yoon. bii juróom-benn weer mu ne ko salaatu sitta bi mati sitta damay lay tagg juróom-benn weer yi ci des dama lay julli ba bis penc rek. sallallahu alayhi wa macha allah. sallam. kon nanu gën a góorgóorlu ci salaatu boobu ndax salaatu bi salaatu la boo xamante ne nii amul morom. barakallah. waaw kon nag. am nañu mbégte Cheikh Mouhamed. waaw yal na yàlla yokk la dëgëral. amiin amiin alaaj Pape xam naa balaa tàggoo. bég nanu yaakaar naa tey jii téléspectateurs yi ne ci biir réew mi ak bitim réew xamante nañu yeneen i leçon yeneen i njëriñ. am na ñetti mbir yu soxal ñu bëri bëggoon naa mu tënk ci rek. waaw parce que Serigne Saliou Samb mu ngi xaar ci ginnaaw. et puis li des itam ci programme bi bëri na muy secret wala mbóot yi ci ngóora sëy ak am doom. li ñetti points yoo xamante ni sénégalais yi. surtout nag ko bëri affaire ngóora ak sëy ak problème mu am doom. waaw waaw. dama la koy laaj noonu ñu ngi gis directeur général groupe Futurs Médias di yegsi di jubal si ci académie Almadies xam ngeen ni fii la ñuy amalee daaw ba tey quartier général bi moom it fu ñu dee waxtaanee ku tedd ki rek day ñëw teewee ko donc moom